wa rahmatullahi taala wa barakaatu groupe Tasawudu Sixaar mi ngi leen di nuyu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay ci talaatay Cheikh Ibrahima ji nuyoo bi nag ñi ci jiital Cheikh Muntaxa ibn Cheikh Mouhamadul Bachir di ci teg sëriñ am di xadi waaye di ziare Cheikh Mouhamad Fadal ibnu Cheikh Mourtada mi nga xam ni moo ñu defal loo xam ni mënuñu ko koo fay jël ci sunu xeet ci sunu bokk na maamam Cheikhul Xaddim defoon ba jël ci fanweer ak ñett ràng leen ay médaille moom loolu mu delloo njukkal loolu maamam daan def ci askan wi mu delloo ko ci sunu biir loolu ñu ngi ko ci sant di ko ci ñaanal yàlla sàmm ko yàggal taxawaayam moom nag loolu mu def ci Cheikh Yanda Bey sañ na ko ndax dafa taxawee ñaari tànk français la anglais la Cheikh Ibra la sëñ Touba la ak Cheikh Ibra te moom maamam Cheikh Ibra daan wax ni ngàllo gi rek moo fi nekk ak càgg gi danaa jël ngàllo gi maag sama waa kër sëñ Bamba jël càng gi moog waa këram waaye rikk doom na ngeen gore càng gi dana mujj neex ba dàq ngàllo gi doon fanweeri demel ak ñett doon nangoo doon am ngàllo te xam ngeen ni Cheikh Ibra du ngàllo amul maam jun ma sa yilif mu ni moom na jël ngàllo gi jox sëñ Bamba càng gi kon moom Cheikh Mouhamad Fadal bu taxawee ñaari taxawaay yooyu ba pare jël sëriñ Cheikh Yanda Bey jël xëy suba ràng ko garaat bi maamam daan ràngal ay maam yi Cheikh Yanda loolu sañ na ko mën na ko yàlla na yàgg Alaaji Yanda ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar di ñaan ci daraje Cheikhul Khadim sa maam yooyu sëñ Tuubaa ràngoon garaat seexal ñëw sëtam bi ràng la ko yàlla na nga ko yóbbu fu kawe fa sa maam ya nekkoon ci daraje Cheikh Ahmadou Bamba barkeb Cheikh Mourtala barke maam Cheikh Ibrahima Fall Abou Rijal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu tey jii nag ñu jël Serigne Abdoulaye Fall xalifatu mboolem Baye Fall yi di Serigne Abdoulaye Fall Ndar nga xam ne mas naa toog ci toogaayu seesub Cheikh Ibra bi moo dajale nee na lii lim ci jublu du gën a xam du mag fi du wut wërsëg lu dul payub Cheikh Ibra dama bëgg mboolem taalibe yi jariñu ci bëgg itam bëgg waxi Cheikh Ibra Fall itam des fi te xam naa ni jamono des na lii rek moo mën a tax waxi Cheikh Ibra des fi lim juróon ñi ci ëpp fi mu nekkatuñu fi lim yaroon bareetuñu te xam na ni jamono dana yàgg ba nga xam ni li ci ëpp di wax nii rek dootul doy ndax duñ ko waxe ni mu ko daan waxee duñ ko ni waxee moo tax li ma daan laaj mag ñi ma yaxanal ko ngir ku bëgg a jariñ ci ay waxam te gëm ay waxam nga toppatoo ko ndax moom ay waxam sëñ Ablaye nee na waxi Cheikh Ibra téere la rawatina nag kuy Baye Fall mu ni maa ngi sukkandiku ci waxi Serigne Baye Ibrahima Thiam nee na Cheikh Ibra Fall nee na da ngeen dul ay yaaram su ngeen doon ay yaaram kon lu ma waxati da ngeen koy bind Cheikh Abdoulaye Fall Ndar dafa wax ni billahi wallahi taalaahi man Mouhamadou Abdoulaye Fall dégg naa addis ci Cheikh Ibrahima Fall ci Serigne Modou Makhtar Ndiaye Bambi la joor mu ne li yàlla bind Cheikh Fall nee na sëñ Bamba moo ci ëpp aw fit mu dellu wax ni képp ku ñuy tëkkaleeg sëñ Bamba dañoo fabul siraat gàcc ko ci kaw jahannama ku ñuy tëkkaleeg Cheikhul Khadim maam Cheikh Ibrahima Fall nee na danoo jëlul siraat gàcc ko ci kaw jahannama dégg nañ ci Serigne Mbaye Ndoye rek Serigne Moussa Ndoye mu ni
dégg na ci Cheikh Rafal mu ni ma Samba Ndiaye Wàq waaw xanaa ab liir bu nekk ci biirum ndeyam foofa am réewam ma mu ni ko Fall waaw foofa la am réewam de mu ni xanaa doom xanaa bu ñëwee ci àdduna ndax mu gën faa yaatu mu ni waaw mu ni ko ku ñuy tudd di ko tudd maag sëñ Bamba ni àdduna ëppee biirum ndey maag sëñ Bamba noonu la ëppee Cheikh Ibra nee na ku ñuy tudd di tudd Cheikhul Khadim nee na ni àdduna ëppee biirum ndey moog sëñ Bamba noonu lañ la ëppee dégg nañ ci maam Faat Sill moom Serigne Mañaaw Silla soxna Cheikh Rafal la woon ne ñoom ñaar moog maam Saasi Mbooj nekkoon Galawaar dëkkoon Siin moom itam soxna Cheikh Rafal la woon ne ñoom ñaar Cheikh Rafal woo na leen boole leen ak benn dongo ni leen kaay leen ngeen dem kër sëñ Bamba damaa bañ ngeen lakk da ngeen rëy kii doomi soxna la kii doomi ceddo la dagg mburu séddale leen ko ni leen commencé leen fii sama kër di lekk jëm kër sëñ Bamba ñu commencé lekk jëm kër sëñ Bamba keroog bi ñu agsee ndaw li ñu leen booleel ndaw li mun leen tàmbalee leen fii sama kër gi di lekk bi ndaw li ñëwee wax sëñ Bamba wax ko ni ko sëñ Bamba Cheikh Rafal nee na daa bañ ñaar ñii sa war a lakk leen mu ni ndaw la boo demee nee ko nga ni Ibrahima Fall xanaa daa gëmul la ma ko waxoon ku ànd ak moom du lakk loolu sëñ Bamba ko wax tey bisam bi ñu ngi ne di ko def ci France dégg nañ ci sëñ Mouhamadou Ñing xombal mu ni dégg na ci Cheikh Rafal mu ni Mor Ñing mu ni Fall mu ni dale fii ba ba ñuy lem dënd bi fu sëñ Bamba samp mbër ma samp mbër fa wet ga dégg nañ sëñ Cheikh Tall Galo mu ni Cheikh Rafal nee na keroog ba mu gënee metti bu ëllëgee nag lay wax ba nit ak jinne ak malaayika teew Cheikh Ibrahima nee na ba mu gënee metti ba yonent bu ñëw ci yow sax nga ni sama bopp laa gën a tal ndax fàttaliku loo tooñoon sa borom Cheikh Ibrahima nee bu boobaa na ngeen ma xool ba xàmmee ma doom nii laay mel suuf du ma soppiku nii laay mel bokkuma ak ñi nga xam ni boo liggéey dañuy jàq ba seeni taalibe duñ leen xàmmee nii ma mel noonu laay dekkee suuf du ma lekk buñ demee ba kun ni yow a nga ni du man doom ku ma xool boo ma xàmmee boo ni maa yow rek man la mën a sëy na bu balla maam Ndiaye Cheikh Tall Galo nee na dégg na ci maam Cheikh Ibrahima Fall mu ni keroog ba mu gënee métti ku ma xool boo xàmmee ma boo ni maa yow man la mën a dégg nañ ci Serigne Mbaye Ndoye rek Serigne Moussa Ndoye mu ni Cheikh Rafal nee na jamono ju sëñ Bamba nekkuma ca dana lëndëm waaye su boobaa fu doomi sëñ Bamba aw na ngeen fa aw doomi sëñ Bamba loo gàtt xam-xam bu yor jamono bu mën a atte jamono buy feeñ jamono Cheikh Ibrahima nee na xam-xam boobu lay indaale doomi sëñ Bamba xam-xam bu mën a atte jamono bis bi muy feeñ jamono nag bàyyi Cheikh Tall Galo nee na xam-xam bu toll noonu lay doomi sëñ Tuubaa di indaale dégg nañ ci sëñ Cheikh Tall Galo mu ni seen soldaar ga boo nag sëñ Tuubaa danoo demoon 14-18 sëñ Tuubaa xaaj soldaar si jullee leen ñi nekkoon ci kanam ku dem fa nga des ñu nekkoon ci gannaaw ku dem dikk ku demoon dikk nga ku dikk la des ci sa dund lépp sa bénéfice la loolu mu wér keroog ba ñuy dem nag almaa bi dafa fetal bato bi ñu duggoon bato bi commencé diig bi ñu xamee ni bato français yi la keroog bi ñu ñëwee Cheikh Ibrahima moo ni Cheikh Tall Galo doom keroog ba almaa bi fetalee seen bato bu muy tëmb suba mu ngoon te diigul xam ngeen lu tax mu ni ko déedéet Fall mu ni ko maag sëñ Bamba fii lañ déexañ lee ci buqaatul mubaarak déexañ le nag mooy nit waaxut nga topp ci gannaawam ni ko doom sëñ Bamba toog ca bopp gaal ga ma toog ca geen ba looloo tax diigut dégg nañ ci Cheikh dégg nañ ci Cheikh Modou Fatma Fall mu ni Cheikh Rafal nee na ngeen ma xàmmee kat nii lay dékkee ëllëg suuf du ma lekk dégg nañ ci sëñ Cheikh Fall Karta Gris mu ni dégg na ci maam Cheikh Ibrahima Fall mu ni mbay jum Cheikh Rafal nee na ku maando ak waliyu ku man alxuraan te maando suuf du leen lekk Cheikh Ibra wax ko Serigne Ibrahima Mbay jum jàpp loola far yàlla dogal maam Ibrahima Mbay tukki dem Kajoor ba mu ñëwee mu fekk benn taalibeem faatu rob nañ ko lu yàgg mu yëg ko
waaye xam na ni mën na alxuraan te maandu na xelam dem ca la Cheikh Rafal waxoon ne mu ànd ak mu yoroon mbubbum barkeelu ànd ak sëñ Modou Aminta Fall ba fa xabru ba fan denc taalibe sëñ Mbay Jumba mu sukk wàqi ba jot jëmm je solal ko mbubbum barkeelu ma tëralaat ko dégg nañ ci Sëriñ Saliou Ñang mu ni daana sàmmal Cheikh Ibra daana sàmmal Cheikh Ibra daana ko rattal Sëriñ Saliou Ñang benn bis rek muy fees xel mi tey mu tifli ndeke Cheikh Ibra gis na ko ak a civilisé ba josuwa sa mu ni kaa yàlla kat Saliou mu ni Faal mu ni yàlla kat doom boo ko teralee mu jegale waaye boo ko soree boo ko teddalee mu sori la nee na ma xam ni la ma defoon démb la gis di fees ba mu yàgg rek mu tifli nee na ma dëbb ko loxo ni ko tuub naa ko de Faal dégg nañ ci sëñ Mbay Ndooy rek sëñ Moussa Ndooy mu ni yoonu sëñ Bamba Cheikh Rafal nee na maay royukaay bi ku ma jéggi weesu digg yi ku agsiwul maa ngi fii wax na ni yoonu sëñ Bamba yu bu doon ngoro it bu ngoro gi tase man rek la ñuy delloo alal ko am maa la may ku ñàkk maa la xañ kon yoonu sëñ Bamba yi mooy Cheikh Rafal mooy yoon wi dégg nañ ci Sëriñ Fàllu Njaay ne mën naa koo waat maa ko fekke loolu nag bakkan lay laaj nee na keroog ba ñuy gas yoonu saxaar gi nee na tàkkusaan lañ ko tàmbali keroog Cheikh Ibrahima dañuy ku am ab taalibe yabal ko ci ku am ab taalibe yabal ko ci yoon ci liggéey bi nee na bu ñëwee mooy sa sëriñ ku am ab jaam yabal ko ci bu dikkee mooy sa sang ku am soxna yabal ko ci bu dikkee mooy sa jëkkër Seynabou Balla Maam Njaay tey fa mu teg sëñ Tuubaa ak fa mu teg liggéeyal sëñ Tuubaa Baabil Muridiina Sëriñ Saliou daanu ko feesal di ko rattal fees ba mu yàgg rek xel mi tey mu tifli ndekete Cheikh Rafal gis na ko mu ni cell ba ci suba si ni moo nee na mu woo ma ni ma Saliou toogal toogaayu taalibe nee na ma sukk nee na ma mu ni ma Saliou ma ni Faal mu ni toogal toogaayu buur fari nee na ma ferankulaayu mu ni Saliou ma ni Faal mu ni yàlla kat doom foo ko jegee foo ko ñàkkee ay teggin mu sori la foo ko terale mu jege la ne Saliou ni sëñ Saliou Fall nee na ma dëbb ko loxo ni ko tuub naa ko Fall tuub naa ko nee na mu ni ma sëñ Tuubaa nee na ca nax ju xadal aji ab taalibe bu toogee ak Seexal Murabbi na tooginu taalibe am na maas goo xam ni ñu jiitu woon sëñ Tuubaa nee na seen sëriñ sa morom rek lañ leen defoon dañ daan fo ci ñoom di tàllal tànk di saaga def yëpp ak bari ay wax ak wax ca kaw te loolu lépp duy teggin Saliou mu ni ñang sëñ Saliou ñang Cheikh Rafal nee na su ko sëñ Tuubaa masaana woo su jógee ba jege day jàpp musta jox sëñ Tuubaa loxo ak te àndul ak njàpp mu tooy bu daan jox sëñ Bamba loxo bi bu daan ko daan jox loxo day jàpp njàpp mu tooy la daan nuyoo Cheikh Ibra la daan nuyoo sëñ Tuubaa moom Cheikh Ibra kon nag moom fa mu tegoon Cheikh Ibra fa mu teg sëñ Tuubaa kawe na kon taalibe yëpp nan xam ni lu dul ak murit mooy ak Baay Faal bala ngaa doon am murit da ngay doon da ngay Baay Faale ba pare bala ngaa jëriñu sëñ Tuubaa da ngay Baay Faale Cheikh Ibrahima nee na lu waaye am ci lu baax jox ko sëñ Tuubaa bala moo xewi boo ko joxul sëñ Tuubaa day xewi te lu xewi koo jox du jël allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim